yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi am mbégte ak bànneex di dajeeg yow tey ci lii ñu dëgmal muy dëgmalu dem ci suñu boroom dëgmalu defal suñu boroom liggéeyal suñu boroom ni nga xam ni suñu wayjur suñu kilifa Cheikh Ahmad Bamba def na ko fi lépp lu ñuy jéem rek dañuy defaat parce que li waroon nekk lépp def na ko suñu toppee yoon wi rek dana yomb Mbàkke ñu ñëw tey nag doon délégation say doom say taalibe ñoo xam ne dañu séq ak yow wëllëre ndax da nga nangu doon suñu wayjur doon suñu kilifa lépp lu ñu dugg rek ñu ñëw fii nga tegtal ñu dëkkal ñu wax ñu nan la ñuy def moo tax ci lii ñu dëgmal nga xam ne jaamu yàlla la màggal liggéey ak yàlla la dañuy ñëwaat rotaat sa kanam di la ziyaar bu baax ziyaar la di la ñaanal Mbàkke parce que toogaay bi taxawaay bi ak jëfin bi askan week umma wi yëpp ñoo koy rafetlu yàlla na la fi yàlla bàyyi dëgëral tànk yi di fëgg bopp bi parce que sa nekkin am na njëriñ ngir Sénégal ngir askan wi ngir umma bi yàlla na yàlla nangu suñu ñaan ci yow parce que yaakaar nga en tout cas yàlla na yàlla lafal catit tànk yi nag tànku ñëw ziyaar la suñu wayjur wax ko ni ko ay doomam ak i taalibeem ñoo ko seet si tànku ñëw am indi suñu contribution ci li nga xam ne moo fi tax muy màggal gi di liggéey boo xam ne ñun ñëpp ko rafetlu muy baawaan di ñu jëriñ ñun ñëpp yàlla na ko digge ñu ñëw di root si ci yow nag ndigal parce que dañuy yaakaar ni saa yu réew mi amee fu mu toll saa yu askan wi amee ci lu mu ne sa kàddu dafay doon yoon wu leer naññ muy digtal muy tegtal boo xam ne nangu nañ ko donc looloot moo doon ñaari solo tànk bi ñetteel bi nag mooy sàkku ñaan parce que loo ñu digal rek loolu la ñuy def fas yéewuñu teggi loolu parce que li ñuy digal mooy suñu njëriñ yal na la fi yàlla bàyyi loolu moo doon kàddu yi gàtt yi ma doon bëgg a wax di delloo ziar ak di ko yokk. sëriñ bi nee na fa tabaarakallah. sëñ Xalifa sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi bu baax a baax. mu ne teewlu na ko ak suñu nopp ak suñu xel ak suñu xol. mu ne dégg nañ ko bu baax a baax. mu ne di leen sant di leen gërëm ci yitte jure ji ngeen def. mu ne ci taxawaay bu rafet bi. mu ne mi ngi ci am mbégte bu baax. bu ci dolli ku yaakaar bu baax a baax. di ci gën a am xel mu dal bu baax a baax. mu ne alhamdulilahi rabbil alamina. mu ne lépp loo xam ne daf koy wax ci biir saal mën na ko wax ci pénc mi. mu ne kon nag dafa bëgg àgg yéen foo xam ne mosu fa àgg ak kenn. mu ne ci seen diggante yéen ñaar. mu ne seen ci digganteem ak réew mi. mu ne moom bi mu tolloo ci ñaar fukki at ak ñeent ak juróom. mu ne boobu la ko suñu borom xiir ci lu baax. mu ne la ko jiitu woon boobu. mu ne boobu jamono ji mi ngi toll ci bëgg sa réew. mu ne bëgg sa réew lañ daan wax. mu ne muy ndaw. mu ne bokk ci ñi njëkk a bëgg réewam. mu ne dox ci ay jéego. mu ne ci biir gëstu boobu mu doon gëstu. mu ne di gën a gëstu dëgg. di gën a gëstu lu baax. mu ne di gën a gëstu suñu borom. di gën a gëstu Sëriñ Tuubaa. di gën a gëstu diineem. mu ne loolu moo tax mu jéggi foofu. mu ne loolu moo ko njëkk a song. bëgg réew moo ko njëkk a song. mu ne yitte jooju. moo ko jëlee foofu. ba mu mel ni moom talatul dara. mu ne lépp lu dul digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak diggam ak boromam. mu ne loolu mooy li ko ëpp doole. mu ne waaye mi ngi sant yàlla bu baax. mu ne teewu ko ànd ak sagoom. mu ne teewu koo xam warteefam. mu ne kon la cee warteefam ci dunduk àdduna gi ak dunduk àllaaxira lu ci ne lépp lu mu ci mën dana ci def kéemtalaay kàttam. mu ne loolu mooy li nekk ci moom. mu ne kon mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. di leen gàttandu bu baax a baax. na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa mu ne dara indiwu ko fi
lu dul defar diggante jaam ñi ak seen borom lu dul wommat leen jëmale leen seen borom talul dara moom dundam gépp talu ci dara ba ni mu mujjee borom moo ne loolu luñ ci ñàkk solo liñ ci néew doole mu ne foofu rek la ñuy taxaw def ci suñ kéem kattan maslaa bi nga xam ne mu ne mooy digganteem ak réew mépp mu ne digganteem ak bokki réew mépp mu ne maslaa ba ca war ak responsabilité ba ca war mu ne woyof na ci moom toll mu ne dana ko def kéem kattanam mu ne ba lépp loo xam ne jëm ci defar mu ne lépp jëm ci defar jëm ci réew mi rek jëm ci waa réew mi rek jëm ci njaboot gi mu ne na ngeen xam ne ñi mu ne foofu rek la nekk mu ne talul dara mu ne waaye responsable bi war ci moom li fi indi woon Sëriñ Tuubaa defar rek soowee jaam ñi mu ne lim ci néew doole loolu rek ci la nekk mu ne kon mi ngi leen di sant bu baax xolam sedd na bu baax ci jëf ju rëy ji mu ne ndax mënu fee weesu mu ne yitte ji mënu fee weesu mu ne taxawaay mënu fee gën a rafet mu ne mi ngi ciy sant suñu borom bu baax di sant bu baax di leen xam ne foofu rek la ne lu mu mën ci lépp luy njariñu réew mi dana ko def mu ne gannaaw loolu la mu ne yéen ñi yàlla dogal xiir leen ngeen jóg ci réew mi luñ ci mën a ànd ak yéen ci defar gi luñ ci mën dana ko def incha allah mi ngi leen koy seeral yéen ñëpp bu gannaaw ba nga ko seeralee suñu borom di ko seeral Sëñ Tuubaa foofu rek la fa seen a nekk jërë ngeen jëf